waaw a'uuzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit mbokku taalibe yi seen mbokku taalibe Mame Ousmane Diop moo ànd ak seen télévision Senewood TV di leen defal benn reportage si Ramadan bi reportage bi nag muy jëm si mbirum Baye Fall melokaanu Baye Fall ak koor gi nan lay doxee bu ko defee ñu ngi fii si station Texaco dajeeg suñu mbokku taalibe yi laaj leen lan mooy melo Baye Fall ab Baye Fall nan la war a mel kon bu ko defee ñoo ngi siyaar ñëpp di leen bëggee di leen ñaanal tawfeex ak taysir waa daa mel ni seen naa suñu mbokku taalibe kii moom magu taalibe la dafa mel ne sëñ Moustapha Sène jàngalu xasaayit mag la si Moussa ñu lay siyaar baax daa ma da ngaa ñëwoon boor yi waa ma ànd ak seen télévision Senewood TV teew ko loo xool ngay jàngkat bu mag di takkur Seydina Mohamed doon Baye Fall doon taalibe Serigne Assane Fall Moussa Ali Fall Moussa Cheikh Mbawar te place boo fa demee doo wax ak gardien bi da nga wax ak borom place bi teew si borom place bi nga bokk muy ngay Baye Fall kon ñu lay laaj koor gi weeru koor bi Baye Fall ban melokaan la dafa war a yoon ban doxin la dafa war a doxin bisimilah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi fi teew ñëpp rek di ñaan ci barkeb Xaadimul Mustafaa yàlla na saawaram faj aajo yi yoonu Cheikh Ibra nag ni ko sëñ Tuubaa xewoon rek huwa baabil muridiina mooy buntu bi yoon wi buntu yoon wi nag sëñ Tuubaa boo taxawalee yoonu murid li muy rëy mu tudde ko Cheikh Ibrahima Fall ne huwa baabil muridiina mooy buntu yoon wi loolu doy na sëkk ba ca tegu it la Mbaye Moussa Ka ne woon Cheikh Ibrahima Fall raw nag maasam te di su ko dab Cheikh Bamba ko simpi moromu yaaram bi naam Fall daal ne lu Bamba wax mu daal di naaw foo réeju rëy ji sant saaw naan ko dagay dellu gannaaw jàngal murit du pexe mbooleem murit yëpp ko di ko jooy mu mel ne dof bu mot a yeew ba mujj far ñëpp ni siiw booleeg meloom bi du ko loolu boo ko déggee mooy Cheikh Ibra léppam Sëñ Tuubaa la woon amul lenn lu mu mos a def te tegu ko ci ndigal bëgg Sëñ Tuubaa it ba jeex tàkk la naar ba waxoon Cheikh Maalum ay dara ne man sàkk fi Ibrahima Fall kuy sikk sàkk ci yoonu Baye Fall wa fii terxeexit kamal ci yoonam mot wi di yoonu Baye Fall illam yetul bisal jalaal nee na boo ko tuubal ba dee yara azabal xar na ko waaw sëñ Moustapha bu la déggee maanaam yoon bi yow doo si jaayir ndax ku la gis xam ne Baye Fall noble la Baye Fall day service Baye Fall day nangoo liggéey ndax fii ma dajeeg yow yaa ngay jëm si yoonu liggéey ba pare ngay jànkat bu mag siiw ñëpp xam la léegi ak fii jamono toll ak weeru koor wii Baye Fall ban doxalin la si war a am. li mu ci war a am rek mooy la Cheikh Ibra amoon mooy góorgóorlu ci topp ndigal bàyyi tere yoonu Baye Fall la Cheikh Ibra waxoon yoonu Baye Fall ñaar rek la ñu ne ko Fall ñaar yàlla mu ne royal ak romb boo gisee lu baax Cheikh Ibra nee na royal boo gisee lu bon Cheikh Ibra nee na rombal fa Cheikh Ibra tegoon tànkam it mooy diir bi muy nekk ak Serigne Touba mooy léppam da ko jox Serigne Touba ba jeex tàkk mooy liggéey di joxe kon bu yeru koor bu ñëwee Baye Fall ni ko xamee mooy ku julul wóorul lépp loo am joxal si lépp Serigne Touba ak Cheikh Ibra na ko sëñ Modou Aminta Fall waxoon wala woowoon rek Cheikh Ibra yoonam wii ku ci nekk war ngaa xam lan la ci boole ndax koo xam ne julul wóorul te sëñ Modou Aminta Fall nee na bu nuy lim julli ji boole la ca ka ca nekk war naa xam lan la ko ci boolee loolu mooy yoonu Cheikh Ibra. waaw jërëjëf si Moustapha loolu am na solo lool maanaam yow ku la dégg ak ku seetaan émission bi nga xam ne reportage bi ñuy def si Baye Fall ak koor gi ku la dégg dana xam ni melo Baye Fall mooy am yar am teggin te Cheikh Ibra dañuy liggéey moo gën jàng alxuraan joxe gën julli maandoo gën koor que si Moussa ñi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan tawfeex ak taysiir di jégg lu baax doggin la dog nga ne si yoonu xëy kon ñuy ñaan fi ñoom Baye Ablaye ña ngi toll ak ñoom Baye Baar boobu yàlla nga fa weesu si barke Cheikh Ibra Fall jërëjëf si Moussa waaw kon bu ko defee ñu ngi leen siyaar baax ñoo ngi fii ba léegi si station Texaco di def reportage si Baye Fall ak koor gi waaw daa ma ni seen naa benn mbokk taalibe de muy ñëw seen télé bii nag di Senewood TV ñoo ñëw fii si Pikine station Texaco di waxtaane meloog Baye Fall ak koor gi ñu lay laaj Baye Fall ban melo la war a yor si weeru koor gi alhamdulilah santaan leen yàlla baax ci li ñu laaj boo nee koor ne Baye Fall ndax boo nee li tax ñu ni boo nee koor ne Baye Fall Serigne Touba dafa mos a woo maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw na ko dama am gan gu may seen dama bëgg mu ñëwee nga teeru ko teralal ma ko ñu teg ay fan yu néew weeru koor teru maam Cheikh Ibrahima Fall daal ne doom sama sang ba gan gi ma waxoon egsi na muy weeru koor nga xam ne bu ñëwee Baye Fall dañuy def kumte ba pare bis bépp fanweeri weer yi fanweeri bis yi
bis bu ci nekk dañuy rey ay gàtt defar ay xéwal yanu ko jëmee ko ki nga xam ni moo fi nekk Serigne Touba Khadim Rasoul pour jébbal ko addi jooju nga xam yemul ci moom la wër Touba yëpp wala lu ci ëpp ci xéwal googu la ñuy xéwloo kon Baye Fall boo nekk koor rek ne Baye Fall fi mu toll amatuñ yenn yitte amatuñ génn bëgg-bëgg lu weeru koor daa jàll te maam Cheikh Ibrahima Fall am na lu mu waxoon ci joxe dane woon doom dabe ndab ñu ne ko luy loolu Fall mu ni góor yàlla yi leen dab yi leen raw te mënu leen koo dab muy dee leen dab ci joxe ndab maanaam dee leen toog di joxe moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall daan di joxe ndab ñu nangu ci ku tedd ki mu ni benn biir bu xiif nga jox ko mu xewlu moo gën tabax junni jàkk xoolal weeru koor Baye Fall yi gileem nag xar bëy ba ci ginaar dañ koy togg di ko jox jàmm ñi ñu koy xewlu ba ci ndakaaru gii yaa ngi ñu teg ndam manay café yi jël mburu di ci def beurre ak chocolat di xool oto yi ñiy dem ñi ciy dugg ñu leen dab ci biir oto yi di leen jox ay xewal te jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall rek tax ak weeru koor kon ñoom moom xam nañ wàccaayu koor xam nañ li ci koor te xam nañ li ci joxe ndab moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom Baye Fall moom boo ne koor rek ni Baye Fall waaw waa jërëjëf di déggee sa waxtaan mooy yow ku xam taalibe Serigne Touba nga fi ñu ne nga muy Extension Texaco day Carrefour Serigne Touba ndax bay na mag taalibe yu bari ak ndaw yu mel ni yéen seen lépp mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall sa koor fii boo fi ñëwee gox bi ñu bari dañuy def ay café di ko joxe te lu jiitu ñu joxe café yooyu dañuy joxe seen addee seen sëriñ ba noppi joxe seen comité door seen nekk wax nga ko sànq nee nga Cheikh Ibrahima Sariya nee na maanaam suural kenn ko xiif moo gën tabax junni jàkka wala junni juma kon Cheikh Ibrahima Fall moom moo gën a gaaw gaa yi kon maanaam ndaw Baye Fall ban doxalin la war a yor. waaw doxinu Baye Fall ci koor Baye Fall bëgg du lu muy sol ci weeru koor du lu muy lekk ci weeru koor tey jii bu yàlla dogaloon ni ñu yor ay milliards ci banque bi Baye Fall du Tabaski du Korité du lenn ñuru ko lu weeru koor te Baye Fall daa am lu ci nekk ku baax Baye Fall lenn la déglu ndigal ba mu jot nga jëfe ko boole loo am sa doole sa alal sa xam-xam jébbal ko sëriñ Baye Fall day silwise Baye Fall day set day fonk boppam Baye Fall day mel ni soxna Khady Fall moom sëñ am di Modou Fall Mbenda fii boo fi taxaw fi nga taxaw nii Baye Cheikh Ndiarème fii ci ginnaaw moo fi dëkk Serigne Touba moo ko tuddee ko boppam tuddee ko Serigne Touba Khadim Rasoul fii nii maam Cheikh Ibrahima Fall ko moom ndax ñun ci loolu lañ judd ci la namp loolu rek lañ xamuñu leen lu loolu waaw koor moom ku baax maam Cheikh Ibrahima Fall ko moom. waaw jërëjëf Baye Fall ñu ngi lay ziar baax di jégalu baax nag li ma waroon njëkkee mooy tur bi naka la. tur bi Ndiaga tur bi Ndiaga Bassirou lañ koy wax man Serigne Mountakha laa yaakaar waaye Serigne Mountakha Baye Fall te am na lu ma wax ci Baye Fall Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moo ne benn Baye Fall bu dëggal moo ma gën a sama jëmm ji kon Baye Fall lan la kon lan mooy Baye Fall. waaw ndeysaan xam nga Baye Fall day lépp te waa kër Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall bañ nañ ko ba duñ wax Serigne Touba Baye ku baax ke la ñuy wax Cheikh Fall la ñuy wax Baye daam bi Sëñ Ablaye Fall Ndar daan ni képp kuy Baye Fall nag ma fekk fii sëñ Fallu Mbàkke moo fa jiitu sol njaxas sol mbaxana cuuri cara daan ni man Baye Fall laa kon Baye Fall moom day lépp kon ñu lay sant bu baax di la gërëm di lay ñaanal li Sëñ Touba ak maam Cheikh Fall séddale yàlla bu la si kenn ëppale kon ñu lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf kontaan na loolu Baye Fall di jéggul mag dog bi la dog yaa ngi si yoonu xëy jërëjëf bëgg na lool jërëjëf. boo teewoon fii ñu fanaan fi boobu la set ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ñun sëñ bi rek lañ yaakaar liggéey joxe liggéey jaamu yàlla ñoo ngi sant baax ñoo ngi gërëmati maam Cheikh Ibrahima Fall di sant soxna Khady Fall jàmbaari si ñëm Moudou Fall Mbend ñi nga xam ne moo nekk koñu Balla Gaye kon nu ngoo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall waaw soxna Khady xam nga moom si am na Modou Mbend ay bàyyam si am na Modou Mbend sëñ Modou Mbend Cheikh Ibrahima Fall kon yow suñu daje bi maa yow fii du hasard muy nag sama xarit di jàmbaar di koo xam ni lépp lu maamam ni fa la ne muy jàmbaar di ko woyof di ko mën a dimbalee ndax sëñ Fallou Mbacke def ni léewa ni rëy baaxul nee na xoola avion lu mu gën a kawee di gën a tuuti kon soxna Khady Fall jàmbaar la si yoonu Cheikh Rafal la nekk muy ko dëgg mu ko oyof kon ñu koy ñaanal li sëñ Modou Mbedd di séddale yàlla bu ko si kenn ëppale si barke Cheikh Rafal sant na la baax gërëm nañ la jërëjëf Baye Fall jërëjëf waaw kon ñi lay sant baax di la gërëm ñu ngi fii ba léegi Extension Texaco def seen reportage si Baye Fall ak koor gi waaw ku baax ñu lay siyaar baax a baax naka coono yi ñu lay siyaar baax alhamdulilah waaw ñu lay siyaar baax yow Baye Fall nga maanaam dañuy waxtaan melokaanu Baye Fall ak koor gi
te ku la xool xam ne taalibe Cheikh Ibra Fall ñu bëggoon donte ñaari baat la nga wax ñu melokaanu Baye Fall ak koor gi lan la bisimilah. waaw daa nekk loo xam ne moom da ngay nekk si ndigal bàyyi tere rek nekk si lu neex sëriñ bi ndax lu tax ni weeru koor nga yor sa xéwal jaayante lépp joxe café gars yi di ndogu ngir yàlla tax ngir Sëñ Tuubaa tax xéwal ngay am waaw te leen dëkk bii dëkk Sëñ Bamba la ndax sëñ bi ku bëri noonu la waaye nag duñu am ndam mukk sëñ bi ku bëri noonu la doo duñu am ndam parce que sëriñ Baara dañu ñaan yàlla nag ko judi si la xam rabbil alamin yàlla mu ñu xéwal ak tawfeex seen liggéey nag ñu ngi koy rafetlu yéen ak Touba ca kanam waaw waa Sen TV ndax sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis moo nekkoon directeur programme Touba TV mu sëñ Bass Baara mu sama wasila ren ñaan nga yàgg la téwér li ngeen def moom day yee nit ñi lool yal na yàlla may kooku daa ñu am xewal gu mu na liggéey sëriñ bi barke Cheikhul Khadim jërëjëf Baye Fall kontaan nañ lool moom it ñu nga fekk si bërëb liggéeykaayam muy yëngu waaw di yëngu ay ndoxum si teeg yooyu kon muy Baye Fall di taalibe Sëñ Touba di taalibe Sëñ Bassirou Mbacke waaw ak Sëñ Baara muy jàmbaar kon lii day wane ne ab Baye Fall day xidma kon ñu ngi taxaw sunu yaay ñu ngi lay siyaar baax di la béggee waaw bisimilah dan lay siyaar baax ndax buñ la xoolee xam ne ku baax nga tey nag seen télévision Senewood TV day waxtaan si melokaanu Baye Fall ak koor gi bu nee Baye Fall nag mooy Murid Sadikh bu nee Murid Sadikh mooy yoonu Seydouna Mohamed maanaam yan melo la ab taalibe wala yor si weeru koor bi rawatina ak Baye Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulah nuyu naa leen ñëpp siyaar leen waaw di leen sant di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér gi yaram waaw Baye Fall moom murit ak Tijaan ak Laayeen la yam lépp ci yoonu yàlla rek lañ jëm kon nag weeru koor bu ñëwee kenn ku ne war ngaa xool sa diggante sa borom ak li nga war a royee sa sëriñ ak sa royuwaay loolu la nit ñi wax waaye murit ak Tijaan ak Baye Fall yëpp benn la koor gi daal ñi ngi ñaan yàlla nañu ci yàlla dugal ak jàmm génn ñu ceeg jàmm waaw ñun ñëpp yoonu Seydina Muhammad la ñuy wut kon nag yal nañu yàlla sàmmal boppam may ñu fit wuñ mën a jaamoo yàlla ak ndëgër laay loolu la ñuy ñaan jërëjëf waaw jërëjëf sunu yaay ñi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm tur bi nan la Ndey Marème lay laa tudd ñu naan ma Ndey lay ala ñu yëmbal waaw ndeysaan muy ku baax xam ne boo ko xoolee xam ne mag mu yaru la kon ñu koy ñaanal suñu borom gën ko def magul islam si barke Cheikh Ibra Fall waaw dafa yëngu moom i si xidma la nekk kon ñu leen di xamal ni seen émission ngottum Seydina Mohamed ñoo doon def reportage si melokaanu Baye Fall nan lay doxee si koor gi ñu ànd ak suñu caméra Seydina Aliou Gueye ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal tawfiq ak taysir di ñaan weeru koor bi ñu dugg yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom yàggal leen fi di ko ñaanal sëñ Muntaxa si Ablaye Thiaw Laye di ko ñaanal sëñ Bekaay Kunta bu Njaasaan di ko ñaanal xalifa maam Baye Niass xalifa maam Limaamu Laay di ko ñaanal kuy tagg Seydina Mohamed ak képp kuy wuyoo yonent bi ñu lay ñaanal suñu borom yàggal la fi di ñaan jàmm si Sénégal di ñaan télévision bi di Senewood TV suñu borom a kawel ko suñu borom dooleel ko mu doon bokk ci télé yi gën a kawe ci barke Cheikh Ibra Fall kon maa ngi lay sant baax di leen gërëm seen mbokku taalibe maam Ousmane Diop Zikrullah moo leen defar reportage bi fii ci télévision Senewood TV ànd ak caméramanam bi di Seydina Aliou di ko bégg a baax di ko ñaanal yàlla na bët yi wér yàlla na loxo yi wér ci barke Cheikh Ibra Fall di sant bu baax sëñ Del mi nga xam ne moo jiite télé bi di jàmbaar di borom passif di koo xam ne ñaari masala nii da ko dal dana maslaa dana mutle te kuy cof di la cofal bu tibbee tibbal la ñu koy ñaanal lépp lu mu sémbu si télé bi yal na si am lu kawe jotam si barke Cheikh Ibra Fall kon ñi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala